ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. père yaa ñëwee programme. waaw kon yow kasak bi yow la ko tuddee woon. teg naa xam nga lu ma maraay. ba père yow kañ nga tul ay xal. nga daan da ngay jaar ci kaw xal. père yaa mën a zoom. public bi yëpp la teg. kon gis nga loolu. ngay jaar ci kaw xal yi. loolu dafa attiré ma laal la bis bu jàppee sigari bi dana mel ni toolu xaar. damaa xojom la ma def. ah yii yëpp a lakk. mën na mën a commencé kilo bi. yaa ñëwee risque. yaa ngi fàtte xew bi nga demoon John waar. ñu teg kaju bi nga yaakaar ko bisaab naan ba ne tap di nelaw mu naan la waa père seet bi ñëw nga war koo wayal ki nga doon xaar ñëw na nga naan ko gin ceeree dawal mu naan la nekkuñ ci làmb père da ngaa neex da ngaa ñëme risque di fajar gi yow la booy doon waxtaane ku nekk naan waa kii kat pa fëgg jaay xam nga tul ay xal luxuskat lañ may teg luxuskat réew mi bu fa nekk fa nga xam c'est stratégie di teg yu métti yoo xam ne dugg si nag daa am doole de bi ma dugg see dafa am doole ak pul bi ma àndal. waaleykum salaam ça va bien oui. nga ne. ay tubay laa bëggoon. non man dégguma la ngay wax yëpp nii. papa ay tubay laa bëggoon. ah ay tubay ya. waaw. ventre xoolal dégg nga ne baax. yow lu jafe nga ne yow defe nga lépp lu xonk rek guro la. père bàyyi loolu. bàyyi loolu. mënu ba yow xanaa loo ma bañ ma nit ñëw sax nga suturaal ma tuuti ba mu dem lu booy set yi lu may ñaane ci booy set yi. yaa ngi fàll ba nga fa njëkkee fekk sama xale bi. waaw. jënd ku ko nit nekkat numéro sapeur la ma jox. waaw man enquête samay 25000 ma koy woo nekk de ñu naan ma fan ma am problème. numéro service la lay jox. papa kan mooy jaay. man. bëri ngeen ko. ay yow xanaa doo jënd kat kese. yow mii tey nga wax de. waa client bu ñëwee da ngay bàyyi li ngay def yëpp na ñëw. damaa xam ne fii doo gis loo bañ rek. waa sans ñëwal place fii ñu gisee man ak yow. jàkkat noonu la damay neex rek du ma la wax ko c'est-à-dire nii la ko yàlla bindee. papa man sa boutique bi dama am embarras de choix. maanaam ni ma ko gis yëpp daf maa neex xaw ma moo war a tànn. noonu la amee xoolal bëri nga ci ma am na ñetti xale jigéen fi ñoo bëgg dem dañu doon xeex. waaw wuyu ma man dafa am sama ñaari copines yu may ànd chaque jour. waaw lu ma jëndal dama leen di jëndaale. waaw. waaw tànnal leen. waaye fii xaw ma lu may jël. dèjà bi rafet na pour yow sa couleur gis nga bi sa couleur la. dafa rafet. sa xale bi keneen nga nu mel. waaw ñun ñëpp ñoo ngi. yéen a niroo la bi sa couleur la kon bii dina ko rafet xoolal beneen bii du la neex bii. bii du la neex bii xam nga giri couleur la boo xam ne nit ñi farataaluñ ko waaye giri bii rek xam nga dafa bàyyi. boo defee taay ut yooyu ngeen waaw papa ci dafa tàng. bi leen too day sedd engagé yaa ko doxalee nii gis ma si benn souci. su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dafa xoolal bi da nga koy tijji nii rek bii rek da nga koy tijji nii rek waaw lii dafa tàng. ma da ngay tijji nii waaw. seddaay engagé baax na waaw boobu cool na kay. bi neex na la cool na xanaa kay noir bi rek ma si jaaxal ak tàngaay bi nii. lii di bële bi ok bu la dugg la. garaawul seddaay dina ñëw garaawul waaye léegi wax ma da nga wax benn bu nekk ñaata la ma xool. yow man sama doom nga yow waaw loolu am na lii dafa rafet. jox ma 6 000 ñett yëpp am. du na ñett yëpp yii 6 000 dafa bañ 6 000 wàññi ko.
junne ñaar téeméer oui wàññi ko loolu dafa bari 6000. teg naa ci fanweer teg naa ci fanweer am fanweer mooy la. 150 top 150 moom. da nga koy wàññi ba mu sës wàññi dafa bari dafa bari trop te loo tey gis ay daal yu rafet da nga koy wàññi. jëla ñetti juróom benn téeméer luy loolu. 3000 fa laa mën a yem fa laa mën a yem fa laa mën a yem du ma ko yokk fa laa mën a yem fa laa mën a yem 3000 ah dama ko mos a jaay fini Papa yow li nga xamante ni boo génnee fii marché Sandaga même pas Sandaga sax marché Pikine bi ñu wàññi la ko. Sandaga bii mi patron nga dem Sandaga yow nga xam bagage Sandaga engagé waaw mani nga génn ci ok 10 000 francs 10 000 francs 10 000 francs non seen muy 3000. waaw wàññi ko dafa bari. da ñaar nga am Papa li xam nga ne li jarul daal yow ko du jaay yi xam nga ne mooy loolu. bu ma ko xeeba ci laa joxe des ci laa si su ma dara bettee ci laa koy faj 3000 loo am léegi yow dafa cher daal da nga koy wàññi. dama koy wàññi waaye li ko mën nga am wax ma ne ma temps la am 300 la. waaye bu dee jàngatu koko 300 engagé tey laa mos a gis musuma gis ku nekk c'est que loolu sans problème musuma gis ku nekk 6000 ba 300 tey laa mos a tasanteeg nit ku nekk rawatina nga nekk jigéen nga ne da ngaa lettu ay mees nga ne da ngaa sol tubéy bu noir nga ne da ngaa yoo xam naa ko arrêté sa tànk bi arrêté mi ngi tànnaat di non barki borom Tuubaa iPhone bi moomoo barki borom Tuubaa moomoo iPhone yow yaa soxla. yaa ma gën a soxla yow ku la gën a soxla yow ku la gën a soxla say xif yu wéet ku la gën a ñaan yow xanaa ne ko da ngay jaay rek may jënd. waaye jundoo da nga maa wax sa prix ma wax la sama prix 300 laa. yow boo doon jaay sa bopp yow doo jàpp engagé lii boo ci dugg non bàyyi ko rek mu dem boo dee la yàqal sa c'est que njaay non gën a wax li ma ko bëgg a wax dama koy wax li ma ko bëgg a wax dama koy wax li ma ko bëgg a wax wuyu ma bàyyi kii mu dem barki borom Tuubaa ma ko wax li ma ko bëgg a wax dëkkandoo yi bu ñu rombee naan la sama dëkkandoo yi ñëw leen naan dañ ko doon am naa client nit caga la am caga ñëw leen caga la am yaa ma gën a doon caga ma xam yow caga nga yow nga xam ne cagatu nga cagatu bàyyi ma lu ma leen yoo xamaloo ma dara caga 300 yow da ngaa baax xoolal bàyyi ma soo ma yónnee la moo tax mu naa ma caga nga caga waxati gis nga da ngay jaay may jënd mi toi t'es putain waa xanaa yow yaay fi du mag bi waaye yow man yow yaay bu mag waaye yow fay yow ko la fekk sax yow borom pa del dégg nag del dégg bàyyi ko kaay wuy ma bàyyi ma saxee ci war naa picc waaye 6000 ak 300 sore na trop nag yow yoroo prêt à porter waaye yow kantin nga yor nekk sam-sam yow nekkoo fenn ba ci laay sutur maa ngi sant yàlla bàyyi rek mu sëñ dafa ñàkk bàyyi mu sëñ xool ko bañ ñu borode yi Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23 Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. yaram bi nooy na de ah xoolal boo amee nooy neex buñ la attee da ngay yem yow kii nag 750 la mooy 750 bant bi nga xam mu nii 750 la wala nan may jox 750 yàlla naa dee te boo gisee jigéen sa kar yëpp taxaw waaye wax ma loolu de 6000 ba 300 engagé kii néegu waaye li ma ko yàq lépp ah oui sama téléphone li ma ko yàq di kontaan nga si waaw dañuy xoolal benn bañ baag bi benn baag bi li ngeen daj ci bitig bi li ngeen daj ci bitig bi ak xamit allo Koum Kandé kooku jógal Koum Kandé nga wax Neymar na war Peter Neymar aja Peter Sadio Mané ngi nii sinon ci loolu nekk. am nga kii damaa jom ni Peter Sadio Mané ngi nii Sadio Mané waaw Idrissa Gana Gueye ngi ne Gana Gueye Neymar ngi ne la Neymar Sadio Mané. ah yaay Sadio Mané wax nga dëgg Sadio Mané ngi ne Sadio Mané joueur Sénégal boo dañoo mën a football de kañ sa def ay ras ñoom ñooy numéro 2 yi ah numéro 2 ñoom ñooy numéro 2 très bien de roy ku baax Sadio Mané ku baax boo la dañoo mën a roy football ko wàññi wala mais n'est-ce pas nawetaan yi ñëw na ba pare sax waaw si ñëw na kay. ah ñëw na kay. ah loolu sax d'ailleurs sax loolu moo ñu fi indi. ndax père gis nañ sa taxawaay ci koñ bi mu rafet lool te ñun ay jeunes lañ
nawetaani dafa commencé ñu bëggoon ku ñuy jàppale ci fond de caisse waaw très bien waaw très bien ndax su ma lalee sama place bi di jaay ay tubay seeni fond yéen ma ko gën a nand ndax man mag laa fond lan fond waxul fond fond lan pour yow lan lañ wax fond du fond tubay yow père nag chaque jour nga gàcceel ma ñi bu ñuy wax fond mooy maanaam luñ doolelee seen kees ndax jour day soxla ay maillot day soxla ay tubay day soxla ay bal regroupement dañuy soxla lekk ak naan ak wàllum social bi dem ci Mara ñu defaral leen ren coupe lañ soxla engagé ñi yaa ngi gis ñu yor bool ne ñoom dañuy ket yaa ko gis yaa gis ñu yor bool an seen bool di ngeen di def ba ngeen koo jëlee ci ket non waaw non ket la mais pas ket la ket ngeen def nii ñoo bëgg ay daal sax même ay daal. yoo xam nga ne ay sébi gën naa jël coupe lépp daal yi moom xam naa ne du mën a ne ndax arrivage bi war a wàccaat moo tax arrivage bi moom dafa xaw a seer du ma ko mën a mayee noonu mais bu arrivage wàccaatee mu am daal yu yomb naa leen may ay daal mais père wala bokk si ñun waaw moo tax may def li may def ni yow da nga war a dimbali te ñun say booy lañ force la non du force de li ngay waxee du force de booy xam ni yaa leen dàq football à l'époque ñett ngeen ma ne ko booy xam ni yaa leen dàq football de xanaa xamoo ne soo ko nawetaan dëgg xew yi na amatul daan nga ma ko nettali 86 nawetaan ñoom meex ay séjour farba ñoom wëlla ñoom paali ñoom ngillaay ñoom paaw ñoom dugub ñoom dëgëral ñoom si ñoom xëcc ko ay tur la woon tur sama papa waxuma tur yooyu amoon na yow sa papa tayo dafay ne ko sa papa tayo ni mu nekkoon Mali daf nga naan ay xëcc ko zor yi ay xëcc ko lañ tudd zor bi xëcc ko boo dégg ngeen xëcc ko dama ne ko teg ci kese axe mooy bal bi day nekk fële la bal bi nekk si kaw fee xëcc ko xool ni la tàng boy parce que ni la bal bi xool du koy xëcc bal bi ñëw ñu tuddee ko xëcc ko allahu akbar ñu tuddee ko xëcc ko mais père si ngoom si ngoom maanaam bal bu feesee ne gis bu moom bu laale bal bi day commencé di taawee ko ñu tuddee ko si ngoom justifié naa ko justifié ma ko justifié nga ko moom vraiment ba may newetaan da nga ne newetaan yàlla may na la xanaa kay da ngaa fàtte wax li ñett ngeen père nag yàlla may na la de booy man li ma dund ci newetaan dafa bari de laaj ma wël la xanaa xama wël la maa ko tuddee wël yow lay aseg naa teel maa ko tuddee wël la teel doxal kii juróom waaw yàlla naa leen defal yàlla dina leen defal dinañ réussir di ngeen réussir jëlal juróom dox jéemoo leen a des dara nga leen di jox lii xanaa kete pere da koo yàpp fu ko jëm dañoo tax a ñëw fii fu ko jël ci sama ñaar bi dañoo yàpp fu ko jëm taxuñoo ñëw fii ñun ay grand lañ père engagé yaa ngi seetaan ay grand jour lañ fu ko jëm taxuñoo ñëw fii ñun dafa ñëw kaasën gi dafa ñëw mais ñun ay grand jour lañ tamit soo koy nga jox ko taalibe yi waaye lii taalibe yi sax jëlatuñ ko yow ku nay nga ak sa ngoññaaral gi yow père ku soxor nga neexul ba neexul mais da ngaa néeg ay fukk ak juróom daa tax ñu déplacé fii ba fii di ñëw nga yàgg ak sa ngoññaaral ñi ngay jaay soloo si lekkoo si naanoo si war na la nga toog fii affaire booy nag wax nañ la dëgg de booy wax nañ la dëgg de lu toll ni zoru koñ bi ñi nga xam ne ku xoolal kii mel ne ko ama problème amoo dara looy wax ñii kee mel ne mii na yow moom dèjà yow mën ngaa fecc ci yow doo réussi ci football yow doo réussi ci football yow sa gémmiñ tuut na say bët sew na sa bopp mbol na say tànk jubut yow ku gàtt ki yow dèjà boo duggee ci terrain kenn du la gis yow looy football yow moom jënd asib li ko xalaatal yow toogee sax dañ lay gàcceel ko waaw lan bi zori bi leen di jox ay barke doo ba su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dafa jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba